Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. te ñu bare xamuñu la ca xew. Imaamul Busayri tàgg na yonent bi ci burdu lu ne way na ko ci ndax demoon na ba yëg ni dara mënu ko wéral lu dul yonent bi, dara mënu ko wéral ci feebaram lu dul yonent bi. tibil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari, loolu yonent bi rek moo ko am. yonent bi moo mën fekk xol bu feebar mu wéral ko, moo mën fekk jëmm ju feebar mu wéral ko. li Busayri def ci moom alwakil la rek, mooy dem ba yëg ni médecin yi mënatuñu ci yow dara, amul médicament bu mën ci yow dara, nga jël matière première bu médicament yi di tax ñuy faj, source médicament yi di yonent bi, nga ni naa ko tàgg ko ba yonent bi accepté la. mais ci monde baatin, ci monde baatin la yonent bi accepté volonté Imaamul Busayri. looloo tax bi mu sonne bay dajjante wax ko mablughul ilmi fiihi annahu basharun, yonent bi feeñu ko te na mu dajjante ni ko wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. mu xippee mu wér kenn ndax yonent bi faj na ko, mais ci dimension baatin la. ci dimension baatin la, texte bi raybul enregistré wuñu ko, mi ngi ci monde baatin. Cheikh El Hadji Malick ñëwee mu def ci jàngat, mu jàngat ci ni ku toll na Busayri la mu wax ci yonent bi ci yéene, la mu am ci yonent bi ci volonté, ba yonent bi certifié ni nangu na xaal bi mu koy tàgge feeñ ci monde baatin, kon baax na nu garanti ko ci xayb. waaye yëg na pour texte bi dem ci xayb pour xutbul aktaab tudd mu teg texte jël texte Imaamul Busayri yóbbu ko xayb. bis bi mu ko jàngee la xayb soogay garanti texte ba boo demee xayb mu bokk ci texte yi nga xam ni mën nga fa ñu garanti. ndax léeg-léeg nit génn ci daara ñu ni nitu xam-xam la, mu bind lu ne dédicacé livre ba ñëpp fekk ko, te fekk na monde baatin sax garanti wuñu texte. ak photographie lu ñuy bëri bëri yëpp ci shahada la yi. nit bind baytam bu tuuti ci benn bout de papier denc ko, xay ba garanti ko, boo demee ca kaw gis photocopie ba. loolu de Cheikh El Hadji Malick wutal Imaamul Busayri garanti xay ba la ko wutal, moo indi mu jàng burtu bi. am na yeneen texte yu gën a pur, xilaasu zahab benn bañ na bu ñu tuddee ko l'or décanté, xilaasu zahab, mais teg na ko jël bindu Imaamul Busayri jàng. lan la ci jublu? pour mu am garanti xëy, ndax volonté am àgg na. kon gis nga su amoon lu muy seet wala lu muy wàññi wala lu muy yaakaar ni su ko defee rek mu fay ko du ci dugg. waaye yëg na ni am na koo xam ni fa mu tàkke mënatul fay. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif, mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh, sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi, moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.